alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah in aati dhanban fama ahdi bimuntaqadin wa min annabiyi wala habli bimunsarimi fa inna li dhimmatan minhu bitasmiyati muhammadan wa huwa awfa alxalqi bidhimami mu ni in aati suma defee wala nga ni suma indee ma ngi jóg ci ataa gi findi indi waaye suma defee la ci nam rek zamban bàkkaar su ma defee bàkkaar fama ahdi nee na sama kóllëre du nekk bi muntaqidin ci luy dog sama kóllëre sallallahu alayhi wa sallam du dog du dagg minan nabi ci yonente bi fama ahdi sama kóllëre minan nabi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du ne bi muntaqidin luy dog nee na su ma defee bàkkaar daal sama ahd sama kóllëre ak sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne nabi yi mu daan ne la sama kóllëre rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du ne loo xam ni bi muntaqidin luy dog la wala xabli te sama buum gi ma jokkaleeg moom it du ne bi mun sorimin ci loo xamante si nii wala nga ne bi mun darimin loo xamante si nii day dagg ndax fa inna lii dama am dafa maa ñeel zimmatan ak kóllëre minhu gu bawoo ci sallallahu alayhi wa sallam dama am ak moom kóllëre goo xam ni bi tasmiyati ci tudde giñ ma tudde muhammadan muhammad mayor aw turam nee na kóllëre googu laa am ak moom tasmiya gi mooy ci tudde guñ ma tudde muhammad loolu ci laa am ak moom kóllëre moom sallallahu alayhi wa sallam te moom kat wa huwa moom awfal xalqi moo gën a mat ci mbindeef yi bi dhimami ci ay kóllëre moo ci gën a mat ci nit ñi loola moom xaqiqa la ak kóllëre nga xamante si ni kum ko digaaleel moom dara loola ca naqari doo ko am nee na moom am na digganteem ak sallallahu alayhi wa sallam ak kóllëre gu du dagg goo xamante si ni buum nga tamit du dagg mukk ci tuddee giñ ko tuddee sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ni moo gën a matale ay kóllëre moom sallallahu alayhi wa sallam in lam yakun fi macaadi aaxidan bi yadi fadlan wa illa fa qul ya zallata alqadami nee na in lam yakun su jàppee waaw in lam yakun bu nekkee la ñuy wax lam gi zaida fii la ndax ñaar yi mënuñoo ànd ci benn jumla genn kàddu ñu ànd ci mënta nekk mooy lam gi nga xam ni moom day dàq ak illaa gi nga xam ni day saxal ñaar yooyu mënuñoo nekk waaw la kon lam gi fii zaida la fi ne ndax boo ne su nekkut ba pare ni lu dut wa illaa lu dut booba da ngay dàq saxal ñaar yooyu mënuñoo ànd ci benn kii bi moo tax da nga naan illam yakun bu nekkee fi maadi ca bu ma delloo ca sun boroom alaxira la ci nam maad mooy dellu sama maadi yi nag la wax moom dellu moom ci boppam ca boroomam ca alaxira nee na su nekkee bu delloo ca alaxira aaxidan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jël bi yadi ci samab loxo te loolu kat du dara loo xam ne dama koo defoon mu ma koy fay waaye fadlan ak mbaaxama tax mu jël sama loxo ca àllaaxira jàpp ma sowe ma li ñuy wax shafaa mu ramb ma nee na boo loolu amee moom boobaa waxal kon bu boobaa nu texe naa boobaa wa illaa bu loolu amul nag gis nga lam gi ak kii mënuñoo bokk wa illaa bu loolu amul nag waaw ñaari dàq yooyu mënuñoo ànd waaw ba nii su deful lii ba pare naan bu loolu amut danga naan koy bu defee lii aha wa illaa bu loolu amut bu deful loolu waaw kon lam gi foofu ziyaada la ci jumla ji wa illaa su loolu ma la wax nag amut fa qul waxal ya zallatal qadami woona tarxiisu ndëggu tànk tarxiis gu tànkee tarxiis lu mu bëgg a wax mooy bu ëllëgee fële
ci ak mbaaxu sallallahu alayhi wa sallam bu jàpp sama loxo daa di may rambo ba ma bàyyi boo nga ni tuskareen yal na ma rek zalla foofu noonu la ñuy waxee baat bi waaye lañ ci namm day loo xam ne dañ koy dàkkantale suul xaal mooy nekkuwaay bu bon ak tabbi ci loo xamante si ni ay tartar la ak ci musiba nee na nag moo tax mu ni la in lam yakun su nekkee fi maadi bu ma delloo sama dellu ca àllaaxira dellu yamal qiyaam mi ngi jóge ca aada gi firi dal fi maadi sama dellu moom sallallahu alayhi wa sallam aaxidan mu jàpp bi yadi sama loxo boobaa ramm ma loola bu boobaa fadlan mu def ko ci mbaaxam du damaa defoon dara loo xam dañ ma koy fay waaye da mbaaxam képp la ko defee loola moom bu amee bay boo nga ni ya sabatal qadami ay waay sa ndëgguli fam tegee ka baax waaw waaye nag wa illaa bu loolu amul faqul waxal yaa dhallatal qadami woona sa tarxiisu tànk woona sa metit wala lu bon li nga tàbbi xaashaahu an yaxarima raaji makaarimahu aw yurji al jaara minhu gayra muxtarami nee na xaashaahu li waral loolu mooy jomb na moom sallallahu alayhi wa sallam an yaxrima mu xañ ar raaji ka ko yaakaar raaji yàlla nag way we daf mu ni raaji rek sukkoon ko noonu ka ko yaakaar makaarimahu ak tedd ngem yaani ay mayam moom jomb na ku ko yaakaar mu koy xañ lam ko yaakaare aw yurjaa wala muy delloo aljaara ka doon laqtu minhu ci moom gayra muxtaramin mooy koo xam ni kenn du ko wàcc kenn du ko wormal waaw lim bëgg a wax mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jomb naa delloo ku ko yaakaar lam ko yaakaare daal bu dikkee dana ko am wala kuy làqu si moom nga xamante si ni du ko làq ba booba mu am worma ba kenn du ko def dara loolu it jomb na moo tax mu ne la xaashaahu jomb na an yaxrima mu xañ a raaji ko ko yaakaar makaarimahu ak tedd ngeem ay mayam aw yurjaa wala mu delloo aljaara kay làqu minhu ci moom gayra muxtaramin mu ñàkku wegeel nee na loolu sallallahu alayhi wa sallam jomb na ko wa mundu alzamtu afkaari madaihahu wajadtuhu li xalaasi gayra multazimi nee na wa mulzu alzamtu diiru ma taqoog afkaari samay xalaat ma taqale samay xalaat madaihahu ci di ko tagg moom sallallahu alayhi wa sallam samay xalaat yépp ma def ko ci loolu nee na wajadtu ca laa fekkee xayra multazimin muy gën ci lu ñu taqoo ndax loola ca la warale li xalaasi sama mucc ne ñu day junj nag la nga xam ni moo ko daloon ñu koy wax jàngoro ju ñuy wax faalij feetu xeebar la boo xamante si ni genn wàllu yaram bi day paralysé nee na ñu jéem docteur yi jéem mënuñu koo faj ca la xalaatee ni mu way sallallahu alayhi wa sallam tagg ko taasu ci barkeem nee na ca la fajo loolu tamit mi ngi ciy junju ni moom kon loolu ngir tajriba jaar-jaar yooyu mu jaar ak foofu moo tax kon du ñàkk yaakaar mukk ci lu jëm ci sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ni la omultu alzamtu diirum ma toqoo afkaar yi samay xalaat madaihahu ay taggam di ko tagg moom sallallahu alayhi wa sallam wajatuhu ci laa fekkee xayra multazimin muy lu gën ci lu ñu taqali xalaas yi ngir mucc guma mucce ca tagg yooyu ma ko doon walan yafuuta al ghina minhu yadan taribat in al xaya yumbitu al adhaara fi l ukumi nee na walan yafuuta nee na du raw du romb al ghina am koom minhu gubawoo ci sallallahu alayhi wa sallam domir jooju mi ngi dollu ci moom sallallahu alayhi wa sallam nee na du raw du rëcci yadan loxo boo xam ni taribat ñàkk na taribat li doonoon cosaan ji mi ngi jóge ci turab ji firi suuf mu ne tariba ñu ci na mooy loxom laal na suuf comme ni ko wolof di waxee bu ne diw laal na suuf mooy mënatul dara yàlla nañ ci yàlla musal
mënatul dara waaw iltasaqat wala lasiqatu turab moom tamit arab noonu la koy waxee waaw turab tariba buñ ko waxee mooy ku ñàkk ku soxla waaw ku soxla ku ko jox waaye bu ne ku am moom la ñuy wax attaraba mooy koo xamante si ni yor na ba nga xamante si ni lam yor bari na bañ koy méngaleeg suuf gis nga ñaari baat yooyu loolu seen wuute la mu daan ni la du moy du raw mukk am koom mu bawoo ci moom koo xamante si ni ku ñàkk la ndax innal xayaa mu daal di indi luy misaal loolu mu ni innal xayaa ndaka ab taw yumbitu day saxal al azhaara ay fleur wala nga ni ay gàncax fan la leen di saxal fil ukumi ca tund ya fa gën a kawe ba nga xamante si ni dara sax fa du yomb waaye taw dana fa fekk moom roose ko mu sax ak gàncax waaw noonu lay nuroog sallallahu alayhi wa sallam ni ab taw la ci ay mayam moo tax ku yaakaar ca moom nu man di demeet ka ca gën a sori ka ca gën a ñàkk yaakaar ak ka nga xamante si ni moo ëpp yaakaar ñoo ca yam moo tax mu ni la walan yafuuta du moy du romb alghina am koom minhu mu bawoo ci sallallahu alayhi wa sallam yadan loxo boo xam ni taribat bu ñàkk la innal xayaa ndax ab tawkat yumbitu day saxal al azhaara gàncax ya fil ukumi ca tund ya ukum jamcu la ci akamatun yi firi wa aw tund walam urid zahrata dunya allati tarafat yada zuhayrin bima asna ala harimi nee na nag tagg yooyu muy tagg sallallahu alayhi wa sallam nee na bëggu ci zahratal walam urid mooy bëgguma zahrata dunya li nga xamante si ni mooy folooru àdduna lim ci nam mu may alali àdduna rek allati ja nga xam ni iqtatafat moom la daan watt yada zuhayrin ñaari loxoy zuhayriya bi ma ca la nga xam ni asna ne woon na di ko tagge ala harimin ci harim moom lañ doon wax ibnu Sinaan ibnu Hayyan moom lañ doon wax harim nee nañ woon buur la waaye tamit bokkoon na ci ñi gën a tabe ci arab yi waaye Zuhayr ibnu Abi Sulma Zuhayr moomu nga xam ne mooy baayu Kaab ibnu Zuhayr mi way baanat suaadu faqal yi bil yawma moom ñoom seenu ngir seen askan ñoom waay lañ leen xamee dañ ko doon donnante moom sax amoon na rakk ju jigéen wala muy magam ju jigéen ju doon wax Xansa moom it noonu la ma ne waaye dañ ko doon donnante kon Kaab moomu baayam Zuhayr ko njëkk di way Zuhayr moomu da doon way kun doon wax nag ibnu Sinaan ibnu Hayyan moomu ñuy wax harim moom la ñuy dàkkantele harim moom da ko doon way mu koy joxe may ba mujj moom buur boobu di ibnu Sinaan daan ni moom su ko nuyootee sax bu ko Zuhayr nuyootee sax mu may ko ab jaam bu góor wala bu jigéen waa ilaa mu jox ko lu tol noonu ci alal ca la demee ba nga xamante si nii moom Zuhayr dafa am kersay nag léegi nuyooti kooku ñuy wax ibnu Sinaan ñu koy dàkkantele harim su fekkee am mbooloo toog mu fekk ko ca danaan an'imu sabahan ghayra harim ne leen ci jàmm ku ba mu dese harim te dani xayrukum asnayt waaye ki nga xam ne moom laa bàyyi mooy ki gën ci yéen loolu la koy waxe ngir dafa am kersañ ngir jox gi ko Zuhayr bokk jox giñ ko doon jox moom Zuhayr te ko doon jox mooy ibnu Sinaan ñu gën koo xam ci harim nee na nag moom kon may yooyee Zuhayr daan jotee ca ay taggam moom nee na loolu tax ko di tagg sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ni la walam urid bëgguma zahrata dunya falooru àdduna alalu àdduna allati ju mel ni ja nga xam ne iqtatafat moom la daa wat yada Zuhayri ñaari loxoy Zuhayriya mooy Zuhayr ibnu Abi Sulma
bima ca la nga xamee ni asna la daa tagg kum daa tagg ala harim ma nga doon tagg kun doon wax harim di buur waaye tuuram dëgg ibnu sinaan ibnu xayaan la moom buur boobule. yaa akrama rusli maa lii man aluudu bihi siwaaka inda xululi alxaadisi alamami mu ni yaa akramal rusli yow ci gën ci yonent ku yema sa yàlla yónni yow ma ca gën caa tedd danañ wax tamit yaa akramal xalq li gën ci mbindeef maal yi mu ni awma man koo xam ni aluudu bihi ca lay làqu siwaaka kudud yow inda jamono ja nga xamante si ni wala nga ne inda xululi jamono ja nga xamante si ni jamono jamuy wàcc alxaadisi wala jamono jamuy xew alxaadisi xew-xew alamami bu daj kàpp ba mooy ëllëg yawmal qiyaam nga xam ne ku ne bu boobaa moom sa bopp nga toll nee na bu boobaa awma kenn ku may làqu kudul yow. walan yudiqa rasulallahi jaahuka bi ida alkarimu taxalla aw tajalla bismi muntaqimi nee na walan yudiqa du xat rasul jaahuka sa daraja yow sallallahu alayhi wa sallam rasulallahi yow ndawal yàlla li bii ci man lim ko bëgg a wax mooy sa daraja kët man xaj naa ci xatul ba waaw man xaj naa ci moo tax mu ne ko walan yadiqa du xat jaahuka sa daraja bi ci man rasulallahi yow ndawal yàlla li sallallahu alayhi wa sallam idal karimu ba nga xamee ni ka tedd tamuy yàlla sun borom bi subhanahu wa taala taxalla langoona wala nga di tajalla feeñena bis booba bismi ci turu muntaqimin koo xamante si ni day fayyoo nga xam ni kenn ku ne lum def booba la koy fay man kenn mu yemal qiyaam nee na bis ba nga xam ne yàlla day feeñoo wa ila day lamboo lambayu muntaqim doon turam woowu nga xam ni foofa moom la koy feeñale mooy ku ne mu fay la nga jëf comme ni mu ko waxee nee na bu boobaa yow sa daraja sa dayoo xaj naa ci aw ëpp na ma sax waxuma laa nag man xaj naa ci moo tax mu ne walan yadiq du xat jaahuka sa daraja bii ci man rasulallah yow ndawal yàlla li idal karimu jamono ba nga xamante si ni ki tedd di yàlla sun borom bi subhanahu wa taala taxalla lamboona wala nga ni tajalla bu ce ne danañ ko wax mooy feeñoona bismi ci turu muntaqimin ka nga xam ni mooy fay kenn ku ne la mu def. fa inna min juudika dunya wa durrataha wa min ulumika ilmu lawxi wal qalami nee na fa inna min juudika dafa bokk ci saktab addunya adduna wa durrataha ak wujjam wa tamuñ ci nam alaxira wa min ulumika bokk ci see xam-xam ilmu lawxi xam-xamu lawxul mahfuz wal qalami ak la qalam di bind waaw loolu moom xam naa mooy xam lam ci namm waaw waaye dañuy wax ni gaa yi yàlla ku ca bokkut teel ci seeni wax